gars yi ay jàmbaar lañ xam nga waaw lan lépp set rek lépp luy mbuus lépp luy këyit lépp luy salte dañ koy ramassé xam nga doo ci oto bi dem sànni quoi waaw sëpp dina koy jàppoo ay murid lañ xool Xidmatul Xadim ñi ñoo yor nag li nga xam ne moom mooy set jumaa ji waa Xidmatul Xadim waaw ñooy nettoyé nii xam nga donc Kocc Barma Events li ma leen koy waxee woon rek lépp luy événement ci màggal gi na leen ko andil tegal leen ko Kocc Barma Events ba lañu toppee suba nag samedi bi xam nga ginnaaw suba la màggal mais samedi bi suba incha allah nan dugg ci barab bi dugal leen ci barab bi xam nga wan leen gars yi nii ziare en direct en live sur Kocc Barma Events incha allah bu neexee yàlla jërë ngeen jëf bëggee jërë Toba du Safar ak Kocc Barma Events abonnez-vous et partagez les vidéos s'il vous plaît merci